ok jërë ngeen jëf mbokk yi téléspectateurs yu Jàngat TV ba tey rek toujours ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Tawfekh ci siyaar bi nga xamante si ñu ngi ko amal fii ci kër Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Bassirou Serigne Saliou Ndiaye mu mel ne yow yaa féete ci li nga xam mooy café gi ndax mën nga ñoo andil ay kàddu ci ay leeral ci café gi nga xam ne si ni yéen a ngi koy tàngal mu mel ne yaay jëriñ waa ñu daal. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw ba ñu nuyoo mbokk taalibe bi yëpp siyaar leen ñu ngi leen di baalu àq bu baax te di leen tuubal waaw di sant yàlla bu baax nag ci bés bi nga xamante ne bésu cant la ak bésu ziar ñu koy amal fii ci diwaanu Tawfekh fas yéene ko amal ci kanamu Cheikh Mouhamadou Fadil di doom ci Cheikh Mouhamadou Bachir ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha ziar bi nag daanaka mën nañoo ne aada la ci ñun ndax dañ koy def chaque at bu ne nag dañ koy jàpp ci bésu julli bi bu dellusee muy semaine bi topp ci julli bi di sant yàlla nag bu baax a baax ndax at yi weesu yëpp yàlla dogal na fekk nañu fi ñu koy def di ko ànd ak mbokk taalibe yëpp ren tamit yàlla dogalaat ba ñu fekkee wat ko ñu ngi ci sant sëriñ bi di ci sant suñu borom bu baax a baax liggéey bi nga ñu laaj nag muy lu jëm ci wàllum café gi dafa nekk loo xamante ne daanaka fu ay murit daje rek du fa mën a ñàkk muy loo xamante ne suñu mën nañoo ne suñu xeetu bernde la café moom xeetu bernde la bu jëm ci murit yi kon du mën a ñàkk waaye nag lii dafa nekk loo xamante ne ci tawféexu mbokku taalibe yi ak si seen xéewal ak seen jàppandal lañ dajale seen addiya fàggu lu bari ci café loo xamante ne li ñu bëgg ci bés bi mooy fu ab murit jóge wala ab taalibe moo xam koo mënti doon na doon jullit rek ak koo mënti doon boo ñëwee rek incha allahu taala boo soxlaa café ak waxtu woo ko mënti soxla nag boo ñëwee nga fekk ko fi kon mën nañoo ne démb ci ajuma ji ci guddi ba léegi ñoo ngi segg bàyyi wuñ te fas yéene wu ñoo bàyyi li fekk noppi wu ñoo gis mbooloo mi kon loolu ñu ngi ciy sant suñ borom di ci sant sëriñ bi waaye di ci sant taalib yi nga xamante ne nag am nañ seen xéewal yéene ko sëriñ bi kon faggu nañ café lu bari des daanaka mën nañoo ne lim bi mëne su ko wax suukar gi it kaas yeeg lépp lu ciy dem kon fépp fu mbokk taalib yi jóge ak waxtu woo jógee ñëw soxla café rek incha allahu taala di nga ko fekk kon loolu daal lañ mën a wax ci liggéey bi waaw sas la nag bu ñu sas duñ ci dara daanaka ñu nag mbokk taalib yi fi nekk yëpp ñoo ko bokk di ci liggéey ndax bu doon man ak man rek yaakaar naa du mën a sottee nii mu sottee ndax daanaka dem ba tey gaaya ngi ci te fas yéene wu ñoo bàyyi kon li ma la wax rek li fekk noppi wu ñoo gis mbooloo mi daal nga xam ne jëmi sëriñ bi rek a leen ñor nga xam ne ñëw nañ ngir gis sëriñ bi ziyaare ko jébbal ko seen addiya li fekk noppi wu ñoo gis mbooloo moom duñ noppee bàyyi lii ñuy def nga xam ne moom la ñu sas yite woowuñ den nag ndax ñeneen a nga ca leneen ñun ñoo ngi ci lii rek a ñu ñor te réussite bi rek lañ soxla incha allahu taala kon ñoo ngi sant bu baax a baax di sant yàlla di sant mbokk taal bi nga xam ne tamit wóolu nañu ba dénk ñu ko ngir am rafet njort te dinañ ko motal ni ko mbokk taal yi bëggee kon ñoo ngi ci sant bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah mu mel ne yaa ngi ci waañ wi lan nga ñu mën a wax ci li nga xam ne moom mooy waañ wi depuis ci suba ba léegi li fi xew ak nan ngeen dundee liggéey bi nga xamante ne tey mooy bisu siyaar bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu sëñ bi di wax jërëjëf Serigne Touba jaaraama Cheikh Fall waa liggéey waañ bi de yàgg nañ ci ñoo jëwriñ sëñ Fallou ñu ngi ci nekk ci suba ba léegi waaw daanaka tëral nañ ñaari nag togg fukki mbana ak juróom waaw fi mu toll nii ci sóor lañ toll pour waajal añ yi waaw ñu ngi ciy sant yàlla bu baax nag am mbégte lool ci liggéeyal sëñ bi ndax amuñu lu dul loolu ndax bañ joxee suñu bopp lañ moomatul suñu bopp ci ndigalu sëñ bi rek la ñuy wëy di ko déglu it di ko xaar te di ko jëfe yaakamti ko lool waaw ànd ak sëñ Fallou ci liggéey bi mu doon ci jàmbaar lool nag dëgg yàlla jiite xale yi yëpp ngay gis moo ci ndigalam la ñuy dox ñun dañoo ñëw rek mottali topp si kawam waaw di wéyee ndigalit luñ ñu sant la ñuy def luñ ñu tere moom la ñuy bàyyi waaw fas yéene nag ni ko sëñ bi bëggee mu ñor te nooy te neex te bëri ndawal lool dëgg yàlla noonu lañ koy jàppee at mu ne ñoo fiy nekk di ko taxaw te wax dëgg yàlla at mu ne buñ ko defee wax dëgg yàlla dañ ciy am mbégte lool ndax dañ ciy am kontaante lool ndax ni ko sëñ bi bëggee noonu lañ koy defee ndax li gën a neex ci liggéey waañ mooy bu ñëpp mànkoo di liggéey amut werante amut coow amut dara luñ digal nit rek mu jëfe loola bañ cee werante bañ cee def dara rek daanaka loolu liggéey bi day ànd ak mbégte daal lépp luñ sumbandoo rek day sotte ci kàttanu yàlla
waaw ñu ngi sant lool nag ñu ngi sant lool waaw di am mbégte lool di liggéeyaatal sëriñ bi di am mbégte lool di doxaat ci ndigalu sëriñ bi di am mbégte lool di sax ci liggéeyal sëriñ bi waaw di ci kontaan lool di ñaan yàlla di ko liggéeyal ba ñuy xëy faatu waaw jërëjëf. mel na yéen seen yitte ci siyaar bi mooy kenn du xiif kenn du mar. waaw ñun moom wax dëgg yàlla suñu yitte yëpp ci kër sëñ bi loolu la waxtu ne muy màggal muy gàmmo muy poroxaan suñu yitte yëpp mooy kenn du xiif kenn du mar dëgg yàlla togg yi bu doyut sax ñun dañuy am lu ñu metti lool te balaa ñu cee jëfandikoo dara nit ñi dañuy lekk ba suur waaw ñu door a jëfandikoo donte des lay doon sax wala dañuy xooñ cën yi di ko lekk sax noonu lañ koy defee waaw amuñu ci lenn la nga xam ne nii dañ koy sàkku ngir suñu jëmm yi lu dul mbégteb sëñ bi rek lañ ciy sàkku waaw bu sëñ bi bëggee daal daanaka ñun maanaam suñ lépp bëgg nañ daal waaw loolu daal lañ ci am kii daal dëgg yàlla. ok jërëjëf kooku mooy Serigne Bouba Diop nekk fi ci waañ wi comme ni nga ko waxee rek muy daayira boo xamante si ni seen yitte du lenn ci bis bi lu dul maanaam fexe ba toppatoo ñi nga xamante si ni bàyyi koo nañ ci ay gox yu fasantikoo yu bëree bëri ñëw wuy si bis bi nga xam ne bisu siyaar bi fexe ba kenn du xiif kenn du mar kon loolu wax di yàlla di liggéey bu am solo macha allah ngeen ànd ko ak Jàngat TV fii ci Tawfekh di dëkkub Cheikh Mouhamadal Fadal moom Cheikh Mouhamadal Basir yàlla na fi yàgg loolu te wér